صل بتسليم على عين النعيم وسيد الكون باسط النعيم. asalaamaaleykum wa rahmatullah. kon ñu dikkaat ak yéen rek ci rubrique bii ñuy wax fii ak ziar di jotaay boo xam ne des na fi waxtaanee lépp loo xam ne dafa jëm ci ziar ak ni nga xam ne kat noonu lañ koy waajalee tey nag ñu dalal ki nga xam ne moo jiite commission d'organisation bu daayira Aynu Nahim muy sëñ Manoye Diouf sëñ Manoye ñu ngi lay nuyu. waaw asalaamaaleykum wa rahmatullah. ñu ngi ziar ak nuyoo mbokki internet yi nga xam ne ñooy suivre daayira Aynu Nahim ci plateforme yi yëpp que ça soit muy YouTube bi TikTok bi Instagram bi Facebook bi yëpp ñu ngi leen nuyu di leen ziar sëñ Baye Modou. tey sëñ Manoye boo ñu doon wax si li nga xam ne kat moom mooy organisation si lu gàtt lan nga ñu si mën a wax. sëñ Baye Modou commission d'organisation dafa nekk chaîne bu yaatu ci biir daayira bi. ndax mën nañ ne moo yor doxinu daayira bi yëpp. ci daayira hebdomadaire yi. nga xam ne ayu bis yu nekk daayira bu ñuy mënti amal. commission d'organisation bokk na ci ñi fa war a jiitu bokk na ci ñi fa war a mujj. ça soit muy beneen programme boo xam ne daayira bi tamit da koy organiser. commission d'organisation moo fa war a njëkk moo fa war a mujj. ci taxawaay bi ci bis bi ci avant bis bi. bépp bagage boo xam ne tamit mu ngi ci biir daayira bi. commission d'organisation moo ko jiite. commission d'organisation tamit lim ëmb neewul ci côté boobu kese moo ëmb tamit commission cuisine. moo ëmb commission yi nga xam ne ñoo yor matériel yi ci daayira bi. muy basang yi muy rajo yi. muy ñiy indi xaside yi ñiy indi feeg yi. ak lépp loo xam ne daal mooy doxal daayira bi dëgg commission d'organisation dugal na ci loxoom te bépp commission tamit bu ne ci daayira bi am nga waxtaan di nga balaa ngaa doxal dara lu ci bari di nga woowaa commission d'organisation waxtaan ak ñoom. ngir doxin bi ak seen taxawaay bi nga xam ne am na solo lool ci biir daayira bi. tey ñu ngi jëm ci bis bu am solo muy ziar naka la ko commission d'organisation di waajalee. ci aspect yu bari. bi ci njëkk di wàccaay bi ci soññu mbokk taalibe yi ci buñ demee ci biir ci ziar ba. barab bi nga xam ne mooy jumaa ji nga xam ne barab bu sacré la ci yoonu murit dafa am noo xam ne noonu lañ fa war a ziaree. gis nañ ni waa commission culturelle ñëw nañ ci lu bari ci ay yaatal ci daayira yi nga xam ne passé nañ ko ak ci émission yi nga xam ne waa commission culturelle jaar nañ fi. indi nañ ci ay yaatal yu bari. ngir nit ñi mën a waajal bu baax buñ demee ba Touba nañ fay nekkee. mën faa ànd ak yar ba daayira bi mën faa joxe exemple bu am solo. commission d'organisation tamit ñi ngi waajal ak waa commission cuisine yu am solo ci daayira bi. ñi ngi waajal ak waa rajo di def lu tout ba nga xam ne gars yi buñ fa demee dinañ yëg seen bopp bu baax a baax a baax. kàddu gu mujj lan lay doon. waaw ñi ngi santaat bu baax sëñ Baye Modou ci dalal bi ñu dalal fii. ñi ngi waajal tamit ak am na commission d'encadrement boo xam ne ñu ngi ko doon nas. ngir buñ ñëwee ba yegsi ci. seen doxit mooy encadrer xale yi. ba buñ duggee ci biir jumaa ji duñ déborder wala buñ demee ba Touba duñ déborder ndax waajur yi dañoo yëkkati seen doom jox ñu. ñu war a dem ak ñoom ba Touba ci barab bu sori. dëgg la li ñu fa yóbbu mooy jaamu yàlla ak ziar waaye dañoo war a veiller bu baax ci waajur yi nga xam ne dañoo jël seen confiance jox ñu ko. ñu war a yóbbu seen doom yi ba Touba. ci war leen ci indiwaat ci jàmm ñi ñaan yàlla mu yóbbuñu ci jàmm indiwaat ci jàmm. dañuy woowaat ñëpp ci dal. ci bisu ziar bi muy avant ñuy dem ak bu ñu demee ak ba ñuy ñibbisi. ngir ñu mën a dem ci jàmm ñëwaat ci jàmm. tamit ñi ngi waajal ci yu bari ci nga xam ne mooy bisu ziar bi lu ci mel ni innovation yi nga xam ne yokk nañ ko ci muy war a dem ziare ji Sëñ Amdi Xadi Fall. barab bu ñu jëm moom barab bu sell la. te sàkku njëriñ moo ñu fa yóbbu. te yaakaar naa fu ñu war a jariñoo moom waruñu faa dem di fa yàqu. xanaa di woowaat ñëpp tamit ci ñu gën a jàppale ñu gën ñoo jàppale ñun waa organisation ci doxin bi. ndax lu ñuy doxal lu mu am solo bu ci ñëpp jàppul tamit du mën a dox du mën a dem. kon ñu ngi woowaat ñëpp bépp jëwrin ak képp koo xam ne yaa ngi ci daayira bi nga dimbali ñu ci dal ak yar te xam ne dañuy fekk ji dañoo war a wane de bon exemple te tamit da ciy am yoo xam ne buñ ko bëggee nekkee Touba day am vidéo yoo xam ne nit mën na koo jëlee feneen. ci di génne image daayira bi di ci wane beneen image boo xam ne dëppoowul ak image daayira bi. kon liñ fa war a yóbbu mooy yar ak teggin. ñu ngi ciy woo ñëpp di ci bàyyiloo xel ñëpp incha allah. incha allah jërëjëf sëñ Manoye si teewaay bi ak kàddu yu am solo yi kon ñu ngi leen jox dig daje si beneen rubrique war si ànd ak beneen jëwriñ jërë ngeen jëf. salli bi taslimin ala aynin naim wa sayyidil kawni basit an naim